asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen site bi di M2 TV fii ci diwaanu Touba ñu nekk nag ci li nga xam ne mooy 18 safar waaw ku ne màggal xel yëpp dem ci 18 safar ku ne Touba xel yëpp daal dem ci màggalu Serigne Touba si Seexna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul tey nag ñu toog ak ay kilifa yoo xam ne dañuy fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi ndax tey jii le 17 safar. incha allah suba war a nekk 18 safar di bisu màggali Touba ñu war a waxtaanee njëkk bis ba ñu àgg ca daal di dalal suñu gan Serigne Mame Thierno Absa Dieng Mouhalimul Quran war a waxtaanee ak moom ci wàccaayu bis bi ak jëmm jooju di Serigne Touba Seexna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul kon dañ koy bàyyi moom Serigne Mame Thierno mu daal di nuyoo sëñ bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أتاه وهاب يا رزاق يا مالكي لك تحب حجي والفقني بكل أعمى ديك يازن عاجلا ببسر مع مدد حتى وقيمة الدين الله أركانا يسر وجوعي لتوبة وحملي وقني أذورا وتتبدي سمع إسرانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مسارك لير المنسلكه بانا أجي وصلي بتسليم على سيدي محمد وتهبلي فائق بانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله كي moom taal bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare nag bu baax a baax ci weeru mag yi nag itam mooy sahru safar di weer woo xam ne weeru gëneel la weeru jaamu yàlla la di weer wu am solo di weeru sëriñ bi waaye di kaare waa sud bi wax ne waa LBT yi boo leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare bu baax di leen dakar bu baax a baax bismillah. macha allah ci ziar bu am solo boobu nga xam ne jóge na ca jëriñ jooju Serigne Mame Thierno mu daal di ànd ak xaritam mu gunge ko ñu war a waxtaanee nag lu am solo ci site bi di M2 TV site bi nga xam ne nee naa la day gindi ak yeete ndaw li bëgg lu baax te di ko saytu aussi Mame Thierno ñu bëgg la waxtaanee yow ci wàccaayu màggal gi ana lan moo tax ñu ne 18 safar lan moo tax waxuñu 18 Sexbaan wala 18 Ramadan. wala lan moo indi baatu 18 bi ak ci weeru safar de lu waral loolu. jërëjëf Cheikh Moussa si question bi am na solo xam nga 18 mooy fukk ak juróom-ñett ci wolof sëriñ bi daal bind wax xaratu yawma sabti taamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar sëriñ bi nga xamee ne natt bi te mooy liggéeyam bii mu liggéeyee woon ab barawoon ci géej gi tàmbali na waxtu mi nga xamante ne te la jóge woon ngir dem ci liggéey bi bis boobu moo tombé woon ak fukki fan ak juróom-ñett ci weer yu ñu nekk tamit weeru safar xam nga boo xoolee weer yi fukki weer la ak ñaar ba tàmbee ko ci muharram safar moo di topp léegi safar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mais famina asa mais fukki ak juróom-ñett ci weeru safar ci la sëriñ bi jugee woon fii dem ci mission boobu loolu moo waroon léegi nag ñu jël baatu fukki fan ak juróom-ñett bi ci français bi muy 18 bi boole ko ak weer yi di wax 18 safar ne waaye li muy firi rek ngay fukk ak juróom-ñett ci weeru safar ci la sëriñ bi jóge woon fii ngir dem liggéeyal borom man noonu la wax ci bayit boobu ma wax ne génn naa xarat yow ma sati jóge naa ci bisub gaaw bisub samedi saamina sas ci fukk ak juróom-ñett de xidmate muxtaar ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii sahri safar waaye ci weeru safar na dudu macha allah mooy firi sa laaj macha allah waaw léegi Serigne Mame Thierno ñu bëgg na xam Serigne Touba Seexna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul génn gi nga xam ne génn na ko daal di dem ci mission bi nga wax léegi lan moo waral lan moo tax moom màggalun bi mu ñëwaat waaye ñuy màggal bi muy dem. waaw sëriñ bi bisam bi daa wax ne ci njaareem sëriñ bi moo ko njëkk a defal boppam bis bi fekk na ko fa nooy 18 safar ji màggal gi da ko waral laan sëriñ yi di waral màggal ñuy màggal. waaw lu waral ñuy màggal 18 safar te màggalun maanaam bi muy ñëwaat. lan moo tax ñuy màggal bi muy dem. sëriñ bi muy dem. daa wax ne lépp loo xamante diggam ak boromam la amoon na ko bu dee tawhid gi mat sëkk amoon na ko diggam ak boromam ni mu soxla woon waa daa jàpp ne daa des li mu bëggoon diggam ak yàlla ndax moom li mu bëggoon mooy bokk ci waa ahlu badar waaye ci saxaaba yi nga xam ne ñu àndal ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maqaama yooyu la bëggoon te daa jàppoon li fekk ñooñu noonu ñi nga xam ne waa ahlu badar lañ ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare ci jaasi ray ay bakkan yu bëree bëri foofu la yàlla tolloo wul yàlla foofu la tolloo
daraja jooju nekk mënu ko woon a amee lu dul ne nattu bii ko suñu borom teg muy samaane xijja ji faaw mu dem ba ñëwaat ngir mën a am daraja jooju waaye yonent saa salaam bi mu ko dikkalee dee ko xagal ko ne ko nag di nga bëgg sa diggante sa borom mënoo koo am te lu dul ne natt yii limal ko benn par benn da nga jànkonte ak moom léegi nag mu ne li ñuy sant yàlla mooy comme xam na ne mu ne suñu borom ruuge dem yàlla yaa ko moom mënu ma ci dara waaye boo ma ko téyelee jëm ji ak fit wi mën naa dem ñëwaat li muy sant yàlla mooy comme leer na ko ne suñu borom ne ko teel naa la ko kon mi ngi sant yàlla ci ne kon jomam ak fitam doomu moo ko dese ci mu dem ñëwaat am li mu bëgg jigéen ma boromam loolu moo tax mu ciy sant muy sant boromam ci loolu léegi nag daal di wax ne bis bi bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la nangu ma ci sant la yàlla ndax daa jàpp ne lu mu cant boromam rek doy moo tax muy woote ne ngir mi sant la ko boromam daa ci digle nag comme cant bernde lañ ko wax ki la waxoon ne bu kenn xeeb ganaar ci yéen ba ne dama ko def waaye bu kenn yéem gileem ba ne du ëpp naa def ndax moom moo njëkk a rendi ab gàtt ci bis bi def ko ñetti at laataam muy maanaam def ko ñetti at laataam muy dem ci tukki bi bis bi sëriñ bi doo ko yàgg màggal yàgg koo xaar xam ne dina ñëw xam waxtu wi muy ñëw tàmbali di sant moom ba bi muy dem woote na leen ne bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la suy ko. kon màggal gi dañ koy def mu doon loo xam ne dañ ci sant yàlla. dañ ci sant yàlla ak cant la kon ñëpp ko war a mën a def. waaye nag maa ngi dénkaane foofu ba am solo xam nga jamono dafa xorom te sëriñ bi mi ne xam ne ci yàlla rek la nekkoon ak yonent si waasal fi mu ne màggal bi li ëpp solo liñ ci war a fàttali mooy nañ xam ne ay nattu la tombé wala ay natt te natt nag du neex fi mu ne ci baari jeewal ji ngay dégg ci bis bii la woon bisu suba bi ca tisbaar fi mu ne daa tombé woon ak mu tàng jër metti lool seen bi ñu xañ ko lu bëree bëri waaye muy jaayante diggam ak boromam ba ne waxtu julli woowu muy tisbaaram jooju du ko faat diggam ak boromam te boobu metti woon na ndax te dara nu fu mënoon a jaar wala nu mënoon a def waaye yàlla gi li ko yàlla jaral mara suñu borom dimbali ko ba waxtu faatu ko et nga xam ne mës a faatu waxtu et da ngay gis nag ku mel ne ñun waxtu bi bu ñëwee wala bis bi bu ñëwee ñun lañuy yitteel mooy wàllu lekk wàllu naan ba dañ ci gis ñoo xam ne tisbaar gi sax biñ teewlu tisbaar yi jeewal yaa ngi napp yi sëriñ di liggéey ba waxuma la sax tisbaar yi Sëriñ Tuubaa ji waaye ñoom tisbaar ji dañ ko dul julli te fi mu ne fii julli dafay war a yeesaat teewluwaat ne ki dem nii ki tax ñuy sant bay bég ba nar a faat waxtu wi moom boromam da koo jaraloo maam boromam dong moo taxul mu def te wax nañ ne juróom-ñaari at yu manqué juróom-ñaari weer ba def ci yoon bi te bis bu set waxuma la weer de waaye bis bu ne natt bañ koy teg du bokk ak bañ koy teg suba ñun gi nga teg tey du bokk ak bañ nga teg suba kon mat nañu bàyyi ko ci xel ka di ko waat ci suñu borom maanaam yàlla jaram ñi ndax sëriñ bi ni mu am ndimbalul yàlla la de waaye ak njàmbaar ak góorgóorlu yi bokk na ci la ko may ñun buñ jombale suñu bopp dara lu baax donte na xëy na mënuñoo am li sëñ bi am waaye nañ xam ne yàlla du jeexal te buñ góorgóorlu la rek fu borom mën nañoo dimbali. kon yow buñ la déggee bu baax yaa ngi ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci màggal gi te màggal si ñu bàyyi xel waxtu julli lu am solo la macha allah di leen fàttali yéen a ngi ànd ak MDou TV ci site bi nga xam ne nee naa ne site bu am solo la sëñ Mame Thierno ñu bëggoon a xam bu baax 18 safar bi nga xam ne moom la ñuy màggal te nga wax ne bisu cant la lu waral ñu koy defee Touba sëñ bi ndax moom Touba gii fi la dëkkoon bi mu koy njëkk a def wala Touba gii la ko njëkk a defee wala lan moo tax nit ñi di ko defee Touba ndax dafa dëkkoon Touba wala 18 safar gi da koo fekkoon Touba ba mu fiy jógee fi la jógee wala bi mu ñibbisee fi la njëkk a dikkaat lan moo waral cant gi ñu koy defee Touba. cant gi li tax ñu koy defee Touba Cheikh Mamadou Fadal moo ko indi Touba ndax njaareem lañ nekkoon Touba gi sëriñ bi mu ko gisee ba am ko ñaanoon boromam ngir dëkk fi waaye noonu xañ ko waaye loolu yëpp day tombeek lu suñu borom namoon ci ma biñ ko jëlee ci yóbbu ko bu jugee Mbàkke Bari dem ci natt bi ba ñëwaat njaare sëñ bi muy ñëwaat Touba mooy biñ koy indi fii sëñ bi Mbàkke Bari la jóge dem ci natt bi bi muy ñëwaat Jurbel
nekkaat fa ndax fa la dëkkoon boobu amoon na Touba waaye kenn nekkul woon Touba ba ni ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di indee waa Touba nii tey ji mu dëdd ni du suñ bi duggaati moom Touba. mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba bi. kon moom dama laa jubloo wax ne la kon màggal gi daawuñ ko màggalee fii Touba waaye njaareem lañ ko daan defee Cheikh Mouhamadou Fadal nag bi mu toogee toogaayu Serigne bi ci la waxee ne nag na ma ñëpp fekk Touba. ñu koy defee Touba loolu moo war a màggal gi ñu koy defee Touba waaye fu waay nekk rek fa nga ko daan defee ndax sëñ bi daa waxoon ne bis bu ñëwatee ma sant la yàlla. koo xam ne sama mbég sa mbégte la ma ci sant la sax léegi nag booba ku nekk fa nga nekk nga koy defee nit ñi daan nañ dem jaarim ñu nekk jaarim ko fa def ni daan juwe ci ay dëkk dem jaarim di ko fa defee ak sëñ bi waaye bi nga xam sama Fall ñëw na nag ci la woote na nag nañ koy defee fii Touba comme sëriñ bi moom mi ngi Touba léegi te moo woote woon ne fii moo cant gi nañ ko fiy defee. macha allah macha allah loolu moo waral 18 safar heure bu ñëwtee ñëpp daal di bàyyi ko fa ñu ne daal di ñëw Touba di ko màggale ndax li nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tëdd gi nga xam ne tëdd na ko fii ci diwaanu Touba macha allah kon loolu lu am solo la kon dañuy cof tuuti ci li nga xam ne maanaam mooy bisu màggal gi incha allah di 18 safar niki suba buñ ci àggee bernde yi comme ni nga ko waxee li tàmbalee ginaar ba gileem moom la sëñ bi woote ñu def ko waaye naka la ñu war a comporter en tant que musulman en tant que jullit waxuma en tant que murit waaye en tant que jullit ci bis bi maanaam ban taxawaay lañ ci war a am. gan ñi dëkk gi ak dem gi taxawaay bi daal. waaw taxawaay bi ci bis bi li ci ëpp solo mooy man li fi may waxee ju beneen côté mooy te loolu chaque jour laa koy wax ci bis bu nekk mooy nañuy fexe ba suñu tawhiid suñu diggante suñu borom bi yokk ñu gën a bëgg yàlla di ko gën a wéetal bañ a ëppal bu dee lu concernant gan ñi nga xam ne dañoo ñëw te màggal gi indi leen bi li ñu war ci ñoom mooy yaatal leen ci teraanga yi belli suñu kanam bañ ñeme ñu bu ñu xaar sax ñoom ñu ñuy demandé dañu laaj dara lépp loo xam ne lu ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu ku gëm ni borom subhaanahu wa ta'aala gëm bis bu ngi juba nay teral ganam wala gan ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir màggal si li ñu war ci ñoom mooy teral leen lépp loo xam ne dagal na rek ñu def ko ci bis bi te buñ ko defalee gan mu bëgg ci rek nañ ko ci def ànd ak sol yére yu set yu civilisé wut ay dalluwaay yu baax dalal leen fa te di leen jox teraanga jooju incha allah. macha allah mooy war moom. macha allah kon ñoo ngi doon ànd ak sëñ Mame Thioro Absa Dieng ci li nga xam ne mooy li njëkk ci wàccaayu màggalu Touba tey ji nekk di safar ñu tombeeg li nga xam ne mooy le 12 août ñu war a waxtaanee wàccaayu màggal Touba doon ko waxtaan lan ma waral màggal gi fan la jóge kan moo ko njëkk a def xamal lañ ko moom Serigne Touba moo ko njëkk a defal boppam ba xalifaam mi ku dikk rek di ko def ci xalifaam bi njëkk ki ci topp ba ki ko fi nekkal tey di Serigne Mountakha du ko ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala guddal fanam bu baax a baax a baax kon si Mame Thioro xam naa biñu la bàyyi day wéy di ànd ak yow ci bis bi waaye dañuy tàggatoo ak yow rek ci li nga xam ne maanaam mooy émission bi njëkk ci li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi bu ko defee loo ci yokk rek bu ko defee ñu daal di tàggatoo ba incha allah ci kanam ci yeneen plateau. waaw xam naa di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te mboolem xalifa diine yëpp mboolem këru diine yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal yàlla u jàgg bi loolu te waaye ñu fàttali ko fi mbokk yi nga xam ne jiitu ji ñoom borom bi jéggal leen te yaram leen xaar na la aljanna ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay nattu xëy na suñu borom dogal ci ñoom tawat am ci ñoom suñu borom saafara lañu ñu wér ba delluwaat seen njaboot ñi nga xam caabi da leen feeti ginnaaw it suñu borom génn leen ci nattu yooyu ndax ñu mën a delluwaat ci seen njaboot ñoom tamit di saare si naaw mi ñu ànd waaye di leen saare waat yi ñëpp di ñaan suñu borom mu jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp waaye mu génn ñu ci yoonam yi nga xam ne mooy yoon siraatal mustaqiim waaye mu gën ñoo defal tawhiid ilaahiya te mooy gën ñoo saxal ci jub ak ragal yàlla te nangu ñu mboolem suñu ay jaamu yàlla yëpp te jégal ci ay retraite incha allah di leen tuubal li jub ci kàddu yi maanaam plateau bi ni ñu waajul la ndeysaan dañu fay sant suñu borom waaye li ci dëng it ngeen xam ne mata di doomu aadama ak ñàkk ak néew xam-xam moo ko waral waaye bëggoon na jariñu rek nañ fi siyaanu kon di leen tàggu foofu di wax
fi amanillah inshallah ba ci kanam ak ci yeneen plateau inshallah. macha allah jërëjëf Sëriñ Maam Amsa Dieng la ñu àndaloon ci li nga xam ne mooy plateau bi nga xam ne mooy waajal 18 safar ñu nekk ci dëgg-dëgg li nga xam ne mooy màggal gi ànd ak M2 TV nee naa la mooy site bi nga xam ne mooy gindi ak yeete ndaw li bëgg lu baax te di ko saytu kon ñoo ngi ziare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan li nga xam ne mooy site bi di leen wax ngeen wéy di ànd ak ñun ci màggalu Touba 2025 incha allah rabbi di ziare suñu cameraman ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi jàpp ci liggéey bi ba mu yemb jërë ngeen jëf